بسم الله الرحمن الرحيم ييني اندك بسمله تي في تخاو تيم سي فاج سيني بغ بغ سي اي فيديو يو ام سولو ابوني لين سي سوني سين بي دي بسمله تي في بولين فاتي بس كولونس نوتيفيكاسيون بي غير جوت يينيني فيديو يو لين امال نجاري بسمله تي في سوني ييتي اياك نعبد واياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على السالمين مبكي بسملة تي في غيناو بنو سانتي بروم بي سبحانه وتعالى جولي سي نتم بوتاد بي صلى الله عليه وسلم سانت شيخنا احمد الخديم كان له بكرمه باخ الخديم نيغي لين نيو في ني لين باخو نيو دي لين سياره بو باخ دي لين نيانال توفيق اك تيسير di ñaanal cheikh mahamoudou muntaka sunu borom yagal ko fi lol to wiral ko ci barke sunu touba khadim rasoul naka non lañu ñaanalé bu baakha bax serigne cheikh jembu fall mbolem jabotou cheikh ibrahim fall ñaanal bu baakha bax serigne cheikh aline cheikh kabir ak jabotou cheikh sayyidna aliou gep ñaanal bu baakha serigne cheikh aliou mom cheikh mahamoudou basir ak mbolem jabotou serigne basir sak gep ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal jamm ak sotura di leen ñaanal tawfiq di jéggalu bu baax baax ñëwaat nañ ci set bi di basmala tv fasiyene ko andaat ak yeen ci niñ ko da ande ak yeen ci ay njariñ yo xamne nit ku ci ne ci yeen dana ci mëna jëriño inshallah taala tay ñu dikkat ci yu am solo yoy ñu baxo indi fi ci set bi gënaaw bi ñu leen jéggalo ci fani yeb nga xamne ñoo nekkon ci ay yoon yu xawa tegalo ñak tok ba tax jotuk def ben video pour envoyer len ko xawa ñu jafé lol waye nak sun borom dogal na yoyu wañé ko na inshallah taala tay nak ñu ñew ngir indi len jarign yoyu ngir ngeen jarign ñoko bu andi dogal yalla su ko defé nak ñu tambalé ci képp ko xamné borom subhanahu wa ta'ala dogal na nga top vidéo yi wala nga gis ko na nga fexé ba tassalé ko ngir nit ñi mëna jarign inshallah ñoo ngi ñew ci ñinga xamné dañuy faal di séré wala ñinga xamné seen biir day metti wala ñinga xamné dal inshallah amnañ jafé jafé lu melni jabet agé ci aju képp ko xamné da ngay séré ñu ngi lay digël nga wut réni senjeng ak qasum farakh moy surur ak qasum qos nga xoj ko diko naan inshallah taala bu andak dogal yalla séré bobu dana dañ kon yow mi nga xamné da nga séré ta xam nga né mbokk mi séré baxul man la jural ay jafé jafé yu bare bare ci yaram kon képp ko xamné da nga séré wuta rañu sinjang qasum fanakh tamay surur qasum qos nga baxal ko diko nan wala nga xoj ko non rek diko nan inshallah taala bu andek doglu borom bi subhanahu wa taala da nga taggu lolo naka non képp ko xamné da nga am jabet nga bëgg raxasa deret ji watal ko bi sap sap nga xoj ko rek inshallah taala wala nga baxal ko diko nan lolou dina taggu yow ci katnu yalla naka non itam bir buy metti bobu nga xamne jot nañ ko wax legi kep ko xamne dal na la sonal la lol li ñu lay digal lu ci gawla lol ta bax ci lol sungufu nep nep nga wut domi nep nep nga wut def ko sunguf insha allah taala boko bolé ak mew diko nan bir bobu yalla sun borom dina ci def sutura ba safara dina ci am yoy ñariñ la yo xamne sun borom subhanahu wa ta'ala dogal na kep ko xamne jefandiko nako yalla man na ci def sutura naka no itam su fekke tension la jëlal sampito ak reub reub ak xobi saxaw yoy soko jëlé nga bolé ko ak xobi ngeer xoj ko diko nan inshallah yalla da na def sutura ci tension bobu sun borom da na ci def tawfiq ba dana wacc
naka non itam ñaari xasi wène ak ñaari xasi surur soko baxalé ci ñent litre ndox diko nan inshallah taala par kas kas suba midi ngone bo andi dogal yalla tension dana bu la dalon dana wacc ba tabarakallah dana taggu yow dal ci gatal ñaari xasi wène ñaari xasi surur nga baxal ko ci ñent litre ndox diko nan kas suba ba ca ngone inshallah taala li dal su andi dogal yalla su ko nit ki jëfëndiko borom subhanahu wa ta'ala dana ko defal ak tawfiq ci lolu ak ubeku su ko defé nak li ñu ngi leen koy baxé yeen ñi nga xamné yeena nek ci réew mi wala bitim réew di wut kayit ak ye ci aju kon yeen ñi nga xamné yeena nek ci réew mi wala ngeen nek bitim réew di wut kayit tam xawa jafé ki seen côté képp ko xamné mën na jang li may wax nako jël diko jang inshallah ta'ala ci limbi makoy jox su ko defé yalla dana ko yombala lolou may wut ci katnu yalla da ngay taqo salatu ala nabi gi nga xamne mo tuddu salatu al ummi allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman nga diko jang jurom ñaar fuk yoon su ko defé boko taqo abdir su fekke passeport la wala kayit bo xey dang ko bëgg déposer ci bërepp bëgg sun bi am subhanahu wa ta'ala japp ndalal la lanki sakku lepp soko jange nga teufliko ci kayit wowo yalla dana sutural ba kayit wowo fofu nga ko déposer won dana ko jël inshallah taala lankir won dang ko ci am naka non itam kep ko xamne da nga bëgg wërsegu yaato ñoo ngi lay diggal nga taqo selal ci sa xol di selal sa ruh tay nango jaamu yalla su ko defé yalla dana la dimbalé ba li nga bëgg sa digënté ak mom di ko am su ko defé nak li moy ngariñ nga xamné indi nañ ko ngir baxé len ko di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala lepp lu ci jup mu bolé ko gëreemal gëreem ko ta fay ñuko fay len ko yeen tamit mu nekk tiyabo jo xamné day law ba faw ci barké Seyd Touba Khadim Rasoul kon wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jëri ngeen jëf tabarakallah بسم الله الرحمن الرحيم ييني اندك بسمله تي في تخاو تيم سي فاج سيني بغ بغ تي اي فيديو يو ام سولو ابوني لين كي سوني سين بي دي بسمله تي في بولين فاتي بس كلونس نوتيفيكاسيون بي غير جوت يينيني فيديو يو لين امال نجاري بسمله تي في سوني ييتي اياك نعبد واياك نستعين